ci bëgg gi nga xam ne moom lañ bëggoon sëñ Ndiaga man gént naa ko bu yàggul dara ñu taxaw di waxtaan nii mu sol lu weex buñ waxee ba yàgg dañuy toog buñ toogaatee ba yàgg ñu jóg taxaw mu ne ma ci gént gi sëñ Fallou ma ne Fall mu ne ma xam nga lan moo tax ma dem ma ne ko déedéet mu ne ma damaa sonnoon ci àdduna lool lu ne daj naa ko daan na ma waaye fii ñu nekk di barsàq nii xam nga nuñ may woowee ma ne ko déedéet mu ne ma Noorul Muhin lañ may woowee mooy leer gi aji dimbale loolu man gis naa ko ci Baye Ndiaga. aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkeb Serigne Touba ñoo ngi leen di nuyoo fi ñu leen daan nuyoo muy ci leeral Xassida TV ñu ànd ak Serigne Fallou Ndiaye mi nekk def 28 te ku ko dégg rek sama xel day nekk ci Baye Ndiaga Diop mu nekk koo xamante ne ni référence la di Baye Fall nekk ku am taalibe nekk ku am pëstéef ci yoon wi kon boog Serigne Fallou nuyool nga présenté wu. aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijarati tunjikum min asabin limin tuminuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum khayrun lakum in kuntum tahlamuna yaghfir lakum zunubakum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannatin adnin zalika fawzun azim. mbokki waa leeral Xassida TV ñu ngi leen di fayub nuyoo te di leen ziare bu baax a baax a baax di la ziare bu baax yow sëñ Ablaye waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacké di ko ñaanal sun borom dolli ak dundam te yàggal ko fi bu baax a baax di ñaanal bu baax Cheikh Ibrahima Fall sëñam di Fall Modou Mbenda di ko ñaanal sun borom dolli ak dundam te yàggal ko fi bu baax waaye di ñaanal bu baax Cheikh Fadilou Fall ak Cheikh Moustapha Fall Falilou sunu borom dolli seenu dund te yàggal leen fi bu baax a baax. di siyaare bu baax it waa barab bi nga xam ne fi la ñuy defee émission bi muy maktab belal di leen ñaanal bu baax ñoom it suñu borom defal leen tawféex bu baax a baax a baax di sant bu baax it ci jotaay bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci Touba 28 di la siyaare bu baax a baax a baax sëñ Ablaye te di la teewlu bu baax ci li nga xam ne moom nga bëgg rek ñu tàbbi ci waxtaan wi. waaw kon buñ ne sëñ Fallou Ndiaye sama xel day dem ci Baye Ndiaga Diop te daanaka lim doon wax day mel ni bi mu koy wax nekku fi te daanaka lim doon wax soo xoolee rek jamono ji mooy daw te tey jii boo ñu doon wax ci Baye Ndiaga Diop ci ak ay waxtaanam nga gën ñu koo jotliwaat loolu ñu ciy wax. waa kay jërëjëf sëñ Ablaye laaj nga ma ci jëmm joo xam ne it moom mën naa cee wax bu baax a baax ndax li tax ma man cee wax mooy. da di ak bëgg dafa am fu muy yóbbu nit te man Baye Ndiaga dama ko bëgg loolu la yàlla dogal te it bari na loo xamante ne bii dañoo waroon a dem dox ay dëkk wut oto sol ci essence ma gasoil dem fu ne dem gëstu ji ko Baye Ndiaga ñëw ba sa kër wala sa place bi ngay liggéey wala fi nga nekk andil la ko mooy moom moo ko gëstu waxtaan ko nga jot ci waxtaani tey mën koo jàllale kooku kat doo ko yemale kenn. Baye Ndiaga nag dañuy wax ne man moom ma waxal boppam ci làmmiñu boppam ne ma lii ngay def nii man ngay dimbali ma ne ko lu tax mu ne ma man sëñ Cheikh Fall Baye Góor moo ne ma Ndiaga ma ne ko Fall mu ne ma xool naa jumtukaay yi ñuy xoolee gaa yu baax yëpp waaye darajay Cheikh Ibra Fall ak martabaam ba tey mënuma la koo xiyaasal maanaam mënuma koo wax nga xam ne nee na darajay Cheikh Ibra sëñ Cheikh Fall nee na jéggi na dayoo kenn mënu la koo wax. daan ne ko na Ndiaga kon xam naa ne Cheikh Ibra la gën la yor daan ne ko li muy doon sama maam li muy woote bu fekkoon du dëgg li muy doon sama maam maay njëkk a seppi sama loxo seppi sa loxo ne la Ndiaga génnal ci lii waaye xam naa ne Cheikh Ibra ci dëgg la ne daan ne ko kon nag man Cheikh Fall maa waroon kër gu ne ma dugg fa ne leen Cheikh Ibra Fall nee na leeral leen ko ba mu leer seen bopp waaye mënuma ko waaye jox naa la ci ndigal na nga ci góorgóorlu kon sëñ Ndiaga loolu ndigalu sëñ Cheikh Fall Baye Góor la ci amoon moo tax mu koy def ndax sëñ Cheikh Fall Baye Góor moo ko ne nang ci góorgóorlu sëñ Ndiaga di ko liggéey kon nee na ma yow yaatal gi nga xam ne moom nga koy yaatal nii man ngay dimbale wax na ci làmmiñu boppam sax ci soppee sëñ Cheikh Fall Baye Góor ne leen waxtaan yi képp koo xam ne bëgg nga ko mbaa nga am loo ci bëgg demal ci sëñ Fallou Ndiaye Touba 28 te loolu wax dëgg bi mu koy wax sax yàgguñu noonu waaye dafa gis ne man ak bëgg rek moo ma ci bàyyi
boobu ba léegi nag sun borom mi ngi ñuy dimbale dem na ba gisatuñ ko ci sunuy bët di ko ñaanal sun borom dolli ko ay ngërëm defal ko tawféex bu baax a baax ca fa mu ne ci wan la ci bëgg gi nga xam ne moom lañ bëggoon sëñ Ndiaga man gént naa ko bu yàggul dara ñu taxaw di waxtaan nii mu sol lu weex buñ waxee ba yàgg dañuy toog buñ toogaatee ba yàgg ñu jóg taxaw mu ne ma ci gént gi sëñ Fallou ma ne Fall mu ne ma xam nga lan moo tax ma dem ma ne ko déedéet mu ne ma damaa sonnoon ci àdduna lool lu ne dañ naa ko daan na ma waaye fii ñu nekk di barsàq nii xam nga nuñ may woowee ma ne ko déedéet mu ne ma Noorul Muhin lañ may woowee mooy leer gi aji dimbale loolu man gis naa ko ci Baye Ndiaga te ku xool Baye Ndiaga xam ne kuy dimbale la ndax plateforme yi foo xool da nga gis waxi Baye Ndiaga boo xoolee TikTok Facebook Instagram Twitter foo xool di nga fa fekk jëmmi Baye Ndiaga muy leeral mu nekk jëmm joo xam ne it maanaam ñëpp lay jariñ man benn bis damaa ñëw mu ne ma boobu dafa ñëw nii ne ma damaa bëgg nga indil ma ventilateur plafonnier ndax damaa ñëw yooyu bari ci néeg bi ma indil ko ventilateur bi keroog dana ndeysaan foo nekk de am fa nit baax na ne ma yow de sama nit nga ñuy waxtaan foofu ba yàgg mu ne ma damaa romb ci mbedd Amérique yi di dox benn américain daan may kar xool Baye Ndiaga ba yàgg mu ne ko yow lan nga ak foo dëkk mu ne ko man sénégalais laa Sénégal laa dëkk nee na mu ne ma looy def fii lu la fi indi nee na ma ne ko wax nit ñi lu leen jëriñ moo ma fi indi nee na waaye déglul américain bi li mu ma tontu mu ne ma wax nit ñi lu leen jëriñ ma ne ko waaw nee na mu ne ko wax ma man ci nit ñi laa bokk Baye Ndiaga nee na ma ne ko saa boo xëyee bul xëy mukk ci lu la amalul njariñ del xëy ci lu lay may njariñ nee na mu ne ma nii loxo bi ok daan ne ko wax nga ma daan ne ko ak lan loo may waxaat nee na ma ne ko saa boo xëyee bul yàq te bul yàqal kenn te fu nu yàqe bu fa taxaw nee na mu ne ma c'est fini daal di wéy dem yoonam daan ne ko wax nga ma kon nga xam ne kooku lim doon jàngale ci yoonu Baye Fall di ko jàngal murid yi di ko jàngal ñi nga xamante ne bii Cheikh Ibra la ñuy topp loolu mi ngi jàngale bay jàngal ñi nga xam ne sax duñu ay jullit moom sëñ Ndiaga kon loolu nga xam ne moom la ko sëriñ bi defaloon mu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la mu doon koo xam ne it moom sëñ Ndiaga ku dégg alxuraan la te lépp sëñ Cheikh Fall Baye góor a ko def ci moom ndax benn bis nee na dafa ñëw ba ci sëñ Mor Mbaye Cissé sëñ Mor ne ko Ndiaga jàng nga alxuraan mu ne ko tafsir naa ko sëñ Mor Mbaye Cissé ne ko jege si ma defal la ci alxuraan loo xam ne nu la neex firee ko te kenn du ci man dara nee na mu ñëw jege si sëñ Mor tiim bopp bi daat ciy bind jër kaamil alxuraan boppam daat ko koy jox moom Baye Ndiaga moo tax nga dégg ni muy firee alxuraan nga xam ne saa bu la waxee aaya da ciy waxaat dégg nu boppam goo xamante ne bii kenn du ko mën a dindi kon kooku doon na koo xam ne ku mat a bàyyi xel la ñu koy waaj a fàttaliku nag ci kanam léegi incha allah nga xam ne loolu doon na loo xam ne lu mat a bàyyi xel la kon daal sëñ Ndiaga moom ak bëgg ñu ci dugal li nga xam ne moom lañ ciy wax it di jàllale ay waxtaanam xëy na ni ñu koy dégloo sax nit ñaa ngi koy dégloo noonu waaye ñun ak bëgg ñu ci dugal te it ñuy bëgg saa bu ñu waxee ne Baye Ndiaga Diop nee na nit ñëpp mën a seen xel mën a delluwaat ci Baye Ndiaga ndax mën ngaa nettali sax ñu bari mën ngaa nettali waxu nit te doo ko tudd waaye man maay bëgg di tudd turam bu ko defee boo tuddee turam xel yëpp dana delluwaat demaat ci sëñ Ndiaga Diop Baye Fall mu doon koo xam ne daal ku mat a fàttaliku la waaye doon koo xam ne ku mat a ñaanal la doon koo xam ne ku mat a bàyyi xel la waaye doon koo xam ne ku mat a teewlu ay waxam la fii ne am na ay waxtaan yoo xam ne def na ko spécial nga xam ne yow boo doonee Baye Fall waxtaan yooyu saa su ne da nga kaa war di déglu ndax daf lay jariñ mu doon ay waxtaan yu am solo mu am ay déggin yoo xam ne benn bis dafa am loo xam ne daf ko doon nettali mu ne Cheikh Ibra Fall daa fekk kuy firi alxuraan ca Ndar di firi ba àgg waxasee an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum waxasee an tuhibbu shay'an wa huwa sarrun lakum wallaahu yaxlamu wa antum laa taxlamuuna nee na Cheikh Ibra ne ko bul jàll de boo dee jàng alxuraan ba mu wax lu la jaaxal da ngay taxaw lijjanti ko soog a jàll waaye daan ne ko waaye doo jàng alxuraan mooy wax la ay wax laaj la ay laaj nga bëgg koo romb jàll daan ne ko lu yàlla wax mu ne ko yàlla dana léeg-léeg ngeen bañ dara te fekk moo gën ci yéen Cheikh Ibra ne ko loolu de doy na waar daan ne ko léeg-léeg ngeen bëgg dara te fekk gënul ci yéen yàlla moo xam te xamu leen Cheikh Ibra ne ko loolu waroo ko romb jàll daan ne ko ginnaaw yéen léeg-léeg ngeen bañ dara te fekk gënul ci yéen
ma joxoñ leen ki nga xam ne li gën ci yéen yàlla xamal na ko ko lii xaada ma farra ilayhi naasu fa farra minnil mawtu wal xanaasu sëñ Tuubaa nee na doomu aadama yi liñ daw lépp jëm ko ci lu baax yàlla ñoddil na ma lépp fii ci man sëñ Tuubaa daan na te ñaar yi ngeen gën a ragal muy saytaane ak dee ñemewun ma Cheikh Ibra nee na nag fekk koo xam ne nag li gën ci yow lépp yàlla xamal na ko ko muy sëñ Bamba moo tax may leen ngeen ñëw jébbalu nga xam ne am na ci ay déggin yoo xam ne moom sëñ Njaga bu koy nettali da ngay xam ne kii li mu lay wax dëgg la dama ko mos a laaj ne ko yow li ma jaaxal mooy ku la déglu rek gëm la far force mu ne ma gis nga nit bu waxee dëgg yàlla moo yebal benn rawaan boobu dem ci nit ñi ne leen déglu leen ko kii li muy wax dëgg la ñu gëm la far force waaye nee na gis nga boo fenee yàlla moo yebal beneen rawaan boobu demaat ci nit ñi ne leen kii waxul dëgg day fen duñ la gëm kon loolu dafa doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la kon nit ki war na fexe ba làmmiñam di saf dëgg waaw loolu dafa am solo surtout benn bis dafa wax ne moom Baye Ndiaga moo ko wax mu ne sëñ Cheikh Fall Baye bu góor da ko ne Ndiaga mu ne Fall mu ne ko Baye Cheikh Fall xataa ba baat bi daa neex wala daa naqari nee na ma ne ko baat bi daa neex mu ne ma Ndiaga neexul baat bi daa saf dëgg te loolu nga gis loolu lim ci jubloo jàngale da cee jubloo jàngale ne jànkatu xasida làmmiñam daa war a saf dëgg gisoo am na ñoo xam ne bu ñu la daan ñaanal sax dañuy yàq bay di te teewul li ñuy ñaan day am loolu seen làmmiñ moo saf dëgg te nit ki day sàmm boppam sàmm jëmmam sàmm kàddoom sàmm léppam maanaam da ngay sàmm sa jëmm ban def ci yow nga sàmm ko ba du rëcc loolu waxi Baye Ndiaga Diop Baye Fall la kon mën nañu tënk loolu ci. Baye Ndiaga waaw comme jamono ji nga xam ne nit ñi dañoo jël benn phénomène ba booy jaay sax di nga ci wax ba wax ci lu dul dëgg ngir mu jar nga xam ne daal maanaam ñàkk wax dëgg rek moom la nit ñi di defe lépp moom la ñuy jàllalee seen lépp kon wax jooju day dikkaat ci comme li nga wax ci ak taalibe boo xam dafa war a sàmm làmmañam ci dëgg ba buy jàng xasida sax li sëñ Saliou naan fu ñu koy yàqe kenn du fa yàqoo moom xasida xam nga sëñ Moussa Mbar dafa wax ne bu leen fekk de waa joo xam ne day wax rek la muy wax neex leen tey dëgg tax ngeen di ko naw daan ne wax dëgg moom amul solo li am solo mooy def dëgg rek ki tiim alxuraan di jàng tey jàng nag lan bind te yàqu ca dara sëñ bi ne lu mu wees rek dëgg la ki tiim addis boo xam ne ki tax ñu bind ñu moo ko wax bu dee la mu wax noonu la te yàqu ca dara lu mu wees rek dëgg la ki tiim xasaayit sëñ Bamba yii di jàng nag lan bind te yàqu ca dara neel murid lu mu wax rek dëgg la waaye yéen moom bu seen yoon nekk ci kuy wax dëgg xool leen ndax la muy wax dana ko def rek bu defee dëgg nag sëñ bi nee na naw leen ko waaye wax dëgg moom nee na wax dëgg moom sëñ bi nee du ko nawee kenn nee na ki muy nawee daal mooy kiy jëf dëgg kon loolu dafa doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la ci ab murit moom liñ koy doy dëgg mooy mu sàmm kàddoom sàmm jëmmam sàmm léppam ci biir ak ci bit nit moom saa bu demee ba noppee wax dëgg lu ne mën na koo def ci àdduna lu ne mën na ko def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax bi ñu ko laajee dañ ko ne laaj nañ ko ne ko ndax jullit dana nangam mu ne waaw ndax jullit dana nangam mu ne ñu ne ko ndax jullit dana fen mu ne déedéet kon nit ki war naa sàmm boppam ci loolu ba xam ko loolu dafa doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la Sëñ Ablaye moo tax xam naa mën nañoo jàll ci yeneen question yoo xam ne moom nga bëgg a posé bu ko defee ñu mën cee jàll bu baax a baax. waaw nga gis ne jamono ji ñu ngi dëgmal màggal Touba te ku ne xam ne màggal Touba moom jëf la ci sëriñ bi woote muy rendi bernde ak waaj pour dalal gan ñi ana lan nga ñuy soññ te bu ñu waxee màggal sax ak jëf suñu xel day dem ci Cheikh Ibra ak taalibe ana lan nga ñu ci wax. xam nga Cheikh Ibra waxoon na ne dénkaane yi mujjee dénkaane màggal ci la bokk liggéeyam sëñ Bamba bi màggal gi ak jumaa yee ci des màggal gi ak jumaa ci lu ñu leen ci digal na ngeen ko def bu ngeen ko mënee na ngeen ko def bu ngeen ko mënee na ngeen ko def loolu bokk na ci ndénkaaneem lu mujjee ndax màggal sëriñ bi daa wax ne nañ ko santale boroomam ñëpp xam nañ ni ko sëriñ bi tàmbalee woon mu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la ci ab Baay Faal ndax màggal dafa doon bis boo xamante ne bii bis la boo xamante ne bii mooy suñ lépp ci la aju ñuy wax murid yëpp it nañ ko bàyyi xel gis nga am na murid yoo xam ne sax ni ñuy waajalee màggal dafa xorom am na ñoo xam ne groupe WhatsApp lañ ubbi saa su ne ñu envoyé la li ci des ci ay jours am na koo xam ne dama ko mas a wax ne ko waaye li nga may envoyé nii mu ne ma lii envoyé wu ma la ko rek pour nga di ko liir nii dafa am ñoo xam ne amuñu xaalis
seeni fukki dërëm lañ am ak seeni ñaar fukk ak seeni juróom fukk dama bëgg ñu xam li ci des ci bis ñu mën koo dajale ay ginaar donte bu dee benn ginaar la nga mën ko cee def gis nga tabaski gin jógee da ngay jëf sa kër te teewut day metti waaye màggal li ngay jëf ci màggal moo ëpp foofu li ngay jëf ci tabaski te mbégte nga ciy àndal loolu nag danoo xam njariñ li mu ñu jural moo tax Serigne Saliou Mbacke wax na ko ñaar buñ dendee kenn ki fonk màggal gi kenn ki fonk ko ñaar ñooñu duñ tolloo daraja duñ tolloo am loolu dafa doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la bokk na ci ndénkaane yi nga xam ne Cheikh Ibra mujj na koo dénkaane mu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la ndax Cheikh Ibra bi muy ñëw ci ngasum raay bi booba dala gi leen toll dala Cheikh Ibra ñëw sëñ Modou Fall Mbenda bàyyi sëñ Amdi Fall Modou Mbenda mii nekk xalifa Cheikh Fall tey moo daan dawalal Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra ko jàngal dawal mu koy dawalal bi ñu ñëwee keroog ci dala gii sëñ Modou Fall Mbenda gaare oto bi Cheikh Ibra Fall wàcc mboolem kilifa yi mu àndaloon daal di wàcc ñu ne téye leen jumtukaay kilifa egsi na ñu téye jumtukaay yëpp lépp na teg Cheikh Ibra taxaw tiim leen ci benn montagne daan ne adoom yéen a ngi ñu ne ko Fall noo ngi de mu ne la man it maa ngi adoom yéen a ngi may gisa ñu ne ko Fall gis nañ la kay mu ne man it gis naa leen xam nga loolu lu ci Cheikh Ibra jublu daan ne doom na ngeen ma seedeel li mu ci jublu mooy ku la gis ci liggéeyam sëñ Bamba bu ëllëgee dana la seede moo tax mu ne leen yéen a ngi ñu ne ko Fall noo ngi mooy leen man it maa ngi adoom yéen a ngi may gisa ñu ne ko Fall gis nañ leen mu ne man it gis naa leen adoom na ngeen ma seedeel daal di laaj peel ku ñuy wax Jibril Guèye moo ko sànni peel Cheikh Ibra tibb ay peel daal di sotti daan ne doom seen pënd bi fa muy fanaani sori na daan ne doom doomu aadama bu muusoon dëgg day ñëw dend ak seen pënd bi di yëkkati benn pënd bu bokkut ak seen pënd bi yóbbaale pënd bi fa muy fanaani daan ne liggéey bii kat liggéey sëñ Bamba bii ku ci yónnee sa doom toog bu ñëwee di sa baay ku ci yónnee sa soxna toog sax bu ñëwee di sa borom kër daan ne ku ci yónni sab taalibe toog bu ñëwee di sab sëriñ daan ne ku ci yónni sab jaam toog sax bu ñëwee di sab sang daan ne leen lii tax ma ñëw daan ne Touba nu mu fare ñu dem ba koy joxeñ mu ne ba leen ko sax xam naa ko daan ne addoom maa ngi bëgg a mat góor de sëñ Yaaram Mbay ne ko Fall yow nga defari góor ba ñuy defari góor waaye boobu mi ngi koy wax ne ko matal naa daan ne nag liggéey bi sëñ Bamba bii na ngeen xam ne kat daal di wax ne watit ak xubbit Cheikh Ibra ne ci jaan la bokk waaye taxul kenn dajeg dangar daan ne watit mooy alxuraan xubbit mooy addis daan ne doom jaan ji nag mooy sëñ Bamba liggéey leen ko mu màtt leen ku leen gis xam ne daje ngeen ak dangar loolu bi ko Cheikh Ibra Fall di wax semaine lañ ci tegaat mu wàcc liggéey bisub talaata loon ba talaata ja delsee ci la Cheikh Ibra Fall wàcc liggéey talaata jooju mu wàcc liggéey moo waral ñu naan talaata yi maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baawul Muridiina Cheikh Ibra talaata la gën a jamono talaata la ko sëriñ bi gërëm talaata la dellu ci borom loolu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la ci Cheikh Ibra Fall Sëñ Ablaye muy mel ni li ñu des ci ay minutes daanaka bareetul daanaka mën nañ koo tënk comme comportement yi nga xamante ne nii sëñ bi di sëñ Muntaxa digle na ko ci dëkk bi dàq tere tamit dénk lépp Baye Fall te ku ne xam ne màggal Touba tamit comme ni ñu ko waxee mi ngi dellu si te mbooloo mi dina bari te ñu baree bari tamit soññe tamit day taxaat ñu gën a xam ndigal li pour nga jàllale ko tamit ci communication bi. xam nga Touba day dëkk boo xam ne ku fi yàqoo keneen mënatu laa defar loolu moom mooy li wér ndax sëñ Touba moom bu dul dara ci gis-gis nii rek sëñ Touba kun war a fonk la te waggar ko ndax koo xam ne fexe nga ba sab dëkk ku fiy tux da nga koy nëbb ku fi naan sàngara da nga koy nëbb ku fi sol ci col ko gu bon da nga koy nëbb xale boo fi gis boo ko fëggee mu tari la kaamil alxuraan bépp fii marché boo fi duggee gars yi jàng nañ alxuraan ba mokkal ko bind kaamil jàng ay téere yu bare fexe ba suñu am seen comportement bopp loolu war nañ cee sant sëriñ bu baax a baax ndax Touba yaakaar naa mi ngi soog a am 137 ans wala 136 ans ndax 1888 lañ ko sant dëkk yi ko fi njëkk bari na ci saayir rek conteneur bu ñëwee du taxaw ci dëkk yooyu Touba lay ñëw bari na ñoo xam ne dañuy ñëw fii di wut si waat ay bagage zaayir yi rek delluwaat seenub dëkk te sëñ Touba bu ñuy wax naan dafa ñàkk Touba ñage na ko ci Matlabul Fawzayni loolu téere la boo jàngul arab mën nga koo bañ a xam waaye xoolal ñagu zaayir bi ni ko sëñ Touba defee dafa jël borom Daarul Muxti maam Cerno Ibrahima Faati yóbbu ko Daarul Muxti diggante Daarul Muxti ak Touba njabootam moo fi dëkk kon ñag na foofu jël sëñ Abdu borom dër bi yóbbu ko Daaru Rahman diggante Daaru Rahman ak fii Touba
njabootam ñoo fiy dëkk jël sëñ Basiru yóbbu ko Tiib jël sëñ Fallou Mbacke yóbbu ko Ndindi sëñ Fallou ba muy dëkk Ndindi sëñ Touba ngi dund jël sëñ Modou Moustapha Mbacke yóbbu ko Tindodi loolu nag doon loo xamante ne bii am ñag la boo xam ne sëñ bi da ko def muy ñag bu mat a bàyyi xel léegi nag bu ñëwee ci worma ji nga xam ne moom la sëñ Mountakha dénkaat sëñ Amdi Fall Modou Mbenda dénk ko njabootu Seera Fall léeg-léeg ma gis sax ay nit di ci wax wala di ci doxee doxin boo xamante ne bii defuñu lu war ndax dañoo war a xam ne Baye Fall bi ñu leen dénkagul dëkk bi benn Baye Fall sëñ ta romb kenn ku sol kap wala ko fant yéreem wala ko watu dégradé wala ko sol lu ko neex muy wax ak moom Baye Fall ba la romb dalay romb jàll. kon buñ demee ba ab Baye Fall romb la ne la sa nangam bii nga def wala nangam bii nga def nañ xam ne ndigal moo ko waral kon loolu tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo fi dëkk ñoo war a dimbalewaat Baye Fall yi ci loolu nga xam ne moom lañ leen dénk te xam ne ñoo xam ne ci jàmm rek la ñuy dox ñëpp di leen bëggee ci jàmm rek ndax Baye Fall moom mooy koo xam ne ci rafetal dong lay dox ci ak rafetal te loolu dafa doon loo xam ne Cheikh Ibra daraan romb kum romb ne la adoom ma jëriñ la wax la loo xamante ne bi boo taxoo ak moom ba yowmal xiyaam doo torox loolu nag dafa doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la kon daal xam naa dañ ciy bañ a guddal Sëñ Ablaye ndax barab bi di sant bu baax it di ñaanal Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké sun borom yàggal ko fi di ñaanal Sëñ Amdi Fall Modou Mbenda sun borom yàggal ko fi bu baax a baax a baax di ñaanal sunu jàmbaar yi Cheikh Fadilou Fall ak Cheikh Moustapha Fall Falilou sun borom dolli seen dund te yàggal leen fi bu baax di la sant bu baax it yow Sëñ Ablaye yaa ku bëgg liggéey bi nga ta ndax jàmbaar nga lool ci xasida yeeg yaatal ci bis yeeg lépp ñu ngi lay topp loolu nag doon loo xam ne lu am solo la di ñaanal sëñ Fallou Diop mi nga xam ne moo ne ci barab bii sun borom defal ko tawfeex bu baax di ñaanal Cheikh Abdoulaye Guèye Cheikh Abdoulaye Diop mi fi nekk ak Cheikh Abdoulaye Guèye mi nga xamante ne moo njaati gili di leen ñaanal daal sun borom sàmm leen te yokk barab bi bu baax te defal leen tawfeex bu baax a baax a baax barkeb Cheikh Fadilou Fall doole Cheikh Moustapha Fall bila tanahi waji mualliman min at-takwini بالمصطفى إلي كل عيني خذني بالغرور